mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel saa su nekk seen bi di Géwal Noble TV mbokk yi dellusiwaat naa comme ni ma ko baaxoo di defee àndaat ak yéen saa su nekk rek ci seen bi di Géwal Noble TV tey nag nga nara dikki nar la ni indil ñu am solo muy maam Bakar Gadiaga ca Ndoob ak famille bu am solo boobu di Ndoob Dawax waaye ak Jambal bala ngeen ñëw ñu nuyu bu baax di siyaare mboolem ñuy bàyyi xel saa su nekk rek seen bi di Géwal Noble TV di ci baaxoo ànd ak ndongal borom Daaru Saam Mass Faye Géwal Noble communicateur traditionnel géwalu borom Daaru Saam ñuy ñaanal bu baax Serigne Thierno Diop yàlla suñu borom yàggal ko ci wéral ko Serigne Moustapha Diop suñu wasile moom Serigne Mourtada yàlla nag fi yàlla suñu borom yàggal waaye Serigne Cheikh Diop suñu ménager yàlla nag fi yàlla suñu borom dolli kattan ba li ñu yéene ci ëtt kër moom mu def ko tey nag mën na la waxtaanee lenn ci fay bu am solo muy Ndoob Gadiaga Jambal waaye da wax buñ ko waxee rek xel yëpp day dem ci jëmm ju tedd jooju muy maam Bakar Gadiaga di borom xam-xam di woon waliyu Kamal nekkoon nit ku baax jëf yu am solo waaye bàyyi fi njàngale mu am solo. waaye dañuy profité rek di nuyu bu baax suñu wëllëre yoo xam ne dañoo bokk ci famille boobu buñ ko waxee rek dañuy daal di dem ci jëmm ju baax jooju di Murid Saadix di Serigne Alawa di kenn ci famille bu am solo boobu di Gadiaga Serigne Alawa Murid sama waay sama soppe di Murid Saadix di ku baax di borom xol bu rafet. di borom xol bu làpp ak mboolem ay magam waaye ak mboolem ay rakkam buñ limee rek dañuy juum waaye xamees na ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jaajëfal waaye dem ba ca Dawax Gadiaga ziar bu baax Serigne Modou Boussa ak mboolem famille ba dem ba ca Ndoob Serigne Alawa imam mbokk yi ki ni waxtaane tey mooy maam Bakar Gadiaga di borom xam-xam bu rëy boo xam ni borom xam-xam bu sell ku ca bokk rek ci la kii di Serigne Gora Gadiaga bokk xam nga Ahmed Fall ma njéeme muy doomi soxna Ndumbe Jaañ bi mu dem xumaag di seeti Seexul Xaddiim waajuram soxna Ndumbe Jaañ daf ko jox aw nag boole ko ak Serigne Gora Gadiaga ni ko boo demee nga joxal man nag wi Seexul Xaddiim te mu ñaanal sama doom ji di Amat Fall ma njéeme moom Serigne Gora Jaañ moomu bi mu àndee ak Amat Fall ma njéeme dem ci Seexul Xaddiim fekk Seexul Xaddiim xumaag bi Amat Fall ma njéeme delsee gis ngeen teraanga ju am solo ji xaat ni am na ko ci yooyu jamono kooku ci bokk nag di Serigne Gora Gadiaga di nekkoon borom xam-xam waaye ci famille bi la bokk mbokki tey ki ni waxtaanee mooy maam Bakar Gadiaga di borom xam-xam bu sell xam ngeen ni Biram Fatma bi muy dem Ndoob caloo njoogu benn dafari déggeen daf ko indi ci maam Bakar Gadiaga ji Ndoob Gadiaga ni ko kat dama bëgg nga ñaanal Biram Fatma bii kat ndax dafa am bataay Ndoob keroog maam Bakar Gadiaga daf leen a wax kàddu yu am solo daf ne leen xanaa ma ñaan ci yàlla sunu borom mi maye yàlla sunu borom mi xañe ci laa ni ci barkeem yàlla ci laa ni ñaanal ngir doyloo gi ngeen ma doyloo keroog la leen maam Bakar Gadiaga ñaanal Biram Fatma mii mu dem Ndoob daal di dem xare ji daal di gañe waaye bi mu delsee dañoo àndaat moom caloo njoogu pen dafari déggeen ak Biram Fatma ñëw ba ci maam Bakar Gadiaga ni ko lan nga bëgg ñu defal la ko maam Bakar Gadiaga ca doyloo ko maam Bakar Gadiaga ca waaye ca maandu ga waaye ca dal ga ni leen lu ngeen ma jox baax na yooyu jamono na xaalis amut suuf moo amoon ci noonu la ko kii di Biram Fatma ak caloo njoogu pen dafari déggeen dar koy daggale aw lew ci diggante ngi gis ak njaanjaar mooy Gadiaga mbokk yi bu leen bëggee xam
kan mooy maam Bakar Gadiaga. waaye mbokk yi bu leen bëggee xam famille bu am solo gi ci diggante Ndoob Dawax Jàmbal man ngeen maa topp ci seen bii di Géwal Noble TV kon mbokk yi jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf ba ëllëg ma àggale ci famille bu am solo boobu. dama doon ubbi rek tey di nuyoo def kàddu di nuyoo di siyaare mboolem famille bi ñi ci bokk di leen wax man ngeen maa xaar incha allahu rabbi.